moo ki nga xamante ne mooy Marley. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan moo ki nga xamante ne mooy Marley. ñoom ñaar ñu nekk ci digg géew bi ndeysaan muy combat spécial bi ñuy nëgandigu combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. juge génn nañu arbitre ba fa des ndeysaan ak ñaari mbëri lu muy wax ak ñoom. arbitre ba laaj na leen ndax pare ngeen ñu ne waaw day siffler combat ba. ñoom ñaar ña nga lewtoo Marley Mbaye Gouy Gui Franc ngay yëngal ca wet wa cey làmb. Marley ngi direeku jëm ci kaw bébé dem ci kaw Gouy Gui Mbaye Gouy Gui. damantey baaraam Marley ngay xeex ak moom Mbaye Gouy Gui daw na jàpp Marley tërul na ko Mbaye Gouy Gui nga koy bëtt ma ngay dem ca falan ba Marley rasu na bàyyi na ko fa ndeysaan Mbaye ngay dem Mbaye nga koy ngoobu ndax du ko caxabal Mbaye ngi dem caxabal na ko Marley rocci ko ba tey Mbaye bàyyeegul loolu sukk na ñaari bëtu oom yo daw jàpp ko ma nga sa ginnaaw tuur na ko war na ko ndombo mu daal di bañ mu yëkkati ko ba ca kaw door ci suuf Marley bañ attention daanoogul Marley da cay génnoon Mbaye yëkkati waat na ko door ci suuf xëcc na ko ndax du ko daan jël amagul Mbaye yëkkati waat na Mbaye yëkkati waat na Marley ba ca kaw Marley génn na ca Marley génn na ca Marley génn na ca mbaa Mbaye du ca pare Marley génn na ca Marley génn na ca Mbaye du woon yoon ndeysaan warul ndombo uti leneen bul yëkkati sa doole fay jeex Marley tëlewul bëre waaye ba tey ndeysaan jàppante nañu li nga am ndax diñ ko amaan Mbaye ne ngeeñante nañu Marley ngay dóor ma ngay dóor Marley ngay dóor Mbaye ndax Mbaye sonnul Marley faxat na ko jëm ko woyale Mbaye jàppaat na ko caxabal mu ngi koy yóotu mu bañ doole Mbaye doole Mbaye doole Marley ak Mbaye Gouy Gui daan na Marley Mbaye Gouy Gui daan na Marley jël bu amul benn werante ndeysaan Mbaye Gouy Gui daan na Marley Mbaye Gouy Gui daan na Marley cey lamb Mbaye Gouy Gui ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan moo ki nga xamante ne mooy Marley ñoom ñaar ñu nekk ci digg géew bi ndeysaan muy combat spécial bi
ñuy nëgandiku combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. juge ya génn nañu arbitre ba fa des ndeysaan ak ñaari mbëri lu muy wax ak ñoom. arbitre ba laaj na leen ndax pare ngeen ñu ne waaw.